kon mu ne lii dafa ñëw nekk ab teqatle di leeral waliwu yàlla moom mooy kan du kenn ku dul ki gëm yàlla ragal yàlla waaye waliwu yàlla du gërëm ba léegi an yu'bad min dunillah wa innama yad'u ila tawxidillah wala ibadatillah waliwu yàlla du gërëm mukk tamit moom ñu koy jaam mukk waaye kay li muy digle mooy nit ñi jaamu yàlla waaw kon képp kuy woote ci nit ñi daal di koy jaamu ci nit ñi daal di koy jaamu kooku moom mënta nekk waliwu yàlla mënta nekk képp ku ñuy jaamu tamit mu daal di koy nangu loolu tamit mënta ànd ak nit ki nekk lan waliwu yàlla déedéet amma alladi ya'muru bi ibadatihi wa ta'zimihi wa tarafu'i fa hada waliyun li shaytan amma mu ne ki nga xamante ne dafay digga nit ñi pour ñu jaamu ko kaay leen jébbalu ci man kaay leen jébbalu ci man kaay leen yaakaar ma kaay leen wéeru ci man kooku mënta nekk waliyu yàlla déedéet waaye lu mu nekk nag lu mu mënta nekk du dul péetéb sheytaan donc kama qaala azza wa jal walladina kafaru awliyaahum at-taaxuut yuxrijunahum min an-nuur ila az-zulumaat fa hunaaka kon mënta ñàkk ñu xam ni mu ngi fi péetéb yàlla waaye tamit mu ngi fi péetéb sheytaan nekkul képp ku ñu wax ni moom waliwu la wala tabax nañ ci bàmmeelam yëkkati ko tabax ko ñu taaral ko taal ci ay lamp ni loolu dafay mën nekk loolu doy na pour ñu àtte ni kii waliwu yàlla la déedéet abad waaw nekkul nit ki bàmmeelam nu mu mel ci la ñuy mën àtte ni kii waliwu la déedéet doomu aadama mën na nekk bàmmeelam lu ñu tabax la lu ñu yëkkati la lu ñu taaral la lu ñu taal ay lamp la fekk moom min a'daa illah fekk moom def koy lim ci noonu yàlla yi wa hatta mu ne waliyillah as-sahih la yu'bad wa la yud'a wa la yustaghaathu bih wa la sabata annahu waliyun lillah azza wa jalla kon waliyu yàlla bi wér la yu'bad kooku kenn du ko jaamu kenn du ko ñaan kenn du sàkku xettali ko ci moom donte sax na ni moom waliyu yàlla la kon nahnu la nashhad li ahadin annahu waliyun lillah wala nashhad ala ahadin annahu min ahli nnar lakin narju lil muhsin wa naxaafu ala al musii illa man shahida lahu allah aw shahida lahu ar rasul sallallahu alayhi wa sallam annahu waliyun lillah kon ci loolu mu wax ñu fa léegi mu wax ñu fi ba léegi ab bind bu mag ba nga xamante ne ahlu sunna dañ koy rëdd seeni téere mooy du ñu seedeel kenn aljanna lu dul que yàlla ak yonentaam seedeel ni kii moom min ahlil janna du ñu seedeel tamit kenn ni moom mu ngi safara lu dul ko bindi ñëw di seede ni moom mu ngi safara bu loolu weesoo lu war a nekk aqida ak gëm-gëmu jullit bi mooy lan mooy yaakaaral ka nga xamante ne moom aji rafetal la ko doon rafetal ñu yaakaaral ko aljanna waaye nag ko doon ñaawal ñu tiital ci moom safara